Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. lim ci mbooloo bi rek ñi nga xamante ni ak Abdoulaye Signane ak Cheikh Omar Seck ak Habibou Seck ak Jidel Seck ak Modou Habib Seck ak Ibrahima Seck ak Mame Babacar Seck ak Modou kon ñii ñooy ñi nga xamante ni délégation lañ boo xamante ni ñu ngi jógee ci kilifa bu mag nekk borom xam-xam bu mag di kan Alaaji Modou Seck kon ñu ngi leen di ndokkeel mais li jiitu ñu ngi ndokkeel waa dëkk bi rawatina imaam yi suñu maam si bi mu ngi nii toog ak bépp koo xamante ni rek kilifa nga ci dëkk bi ñu ngi leen di nuyu muy góor muy jigéen di nuyu pour ñi nga xamante ni ñooy sëriñ ñooy xale yi ndax jàpp nañ ci liggéey bi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant waa dëkk bi yëpp góor jigéen mag ndaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ba tey itam bokk na ci ñi nga xamante ni mënuñ leen a ñàkk sant muy ki nga xamante ni mooy député gox bi nga xamante ni indi na fi ndimbalam waaw monsieur le maire tim ñëw na fi indi fi ndimbalam Babacar Yama ñëw na fi indi fi ndimbalam yaakaar naa moom mooy monsieur le maire ok ñëw na fi indi fi ndimbalam ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu fi seen mbokk yi waa Taïba ñoo leen ñëw nañ fi indi seen ndimbal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant ci loolu wax dëgg yàlla di leen wax ne yàlla nañ ko yàggaa faylaan di nuyu suñu maam Ibrahima Mbengue moom nga xam ne moom ñu nit dañoo xàmmee rek gis ko ci kër gi ñun ñëpp dañoo siggi rek gis ko ci kër gi lu xew ci kër gi ñu gis ko fi moom it wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax bëri na loo xam ne suñ ko bëggee xam suñu maam góor sax moom la ñuy waxtaane mu waxal ñu ci lu bëree bëri kon loolu ñu ngi koy sant yàlla maam ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di nuyu ba tey suñu mag tim teew na suñu Kéba Signane moom la ñu ngi koy nuyu bu baax ak suñu mbokku Signane leen Omar Signane Mbaru moom it teew na fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare di nuyu tim suñu xarit suñu wóllëre moom kenn du ko présenté muy Fala Imran kenn ku nekk xam na ni sama maam góor lañ ko tuddee moom it mu ngi toog ànd ak Bayaama kenn ku nekk xam ngeen ne mooy juróomu góor daanul tàbbi siyaare bi moo daan noddu fi mooy kii ma Insa Yaama moo daan noddu fii ci siyaare bi moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax comme nekk gënal ko fii mu jógee ndax daanul tàbbi siyaare bi moo daan noddu fii ci siyaare bi bu ko defee tim ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo jógee Njóobeen waaw ñoo jógee Njóobeen bàyyi si seen paar nekk ancien maire Njóobeen moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ndax moom it teew nag moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ak ki nga xamante ni mooy Pam boo jógee tim Mbadiane wax dëgg yàlla ñu ngi suñu wëllëre rek ñoom it teew nañ te ci leen jiite mooy Alaaji Ndaw waaw moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax waa Ngajaga tim teew nañ ñoom ñëpp góor ak jigéen ki nga xamante ni moo nekk si ñi jiite boobu muy Sidi Hamid ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mbokk yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñoom ñëpp teew nañ fii li ñuy wax rek mooy dañuy sant yàlla rek ndax defoon nañ ko daaw fekkee ren kon dañuy gën a sant yàlla ci loolu di ñaan yàlla lépp lu ci waay man ren balaa déwén yàlla na man lu ko ëpp ñu ngi leen di sant bu baax di sant ci ñi nga xamante ni ñooy sëgg comme ni ngeen ko waxee waaye nag ñëpp rek la ñuy sant muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay depuis mbir mi boobu ba léegi ñoom ñëpp kenn ku nekk li nga mën yaa ngi koy def ci sonn lépp loo war a def pour mbir mi jaar yoon ñu ngi koy def kon ñoom it wax dëgg yàlla dañ leen di gërëm bu baax donte ni ci mbir mi lañ bokk ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu góor ak ñu jigéen ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm tim suñuy yaay ak suñuy paañ comme ni ngeen ko waxee yéen nag yéen ñi nga xamante ni yéen kilifa yi yéen moom dañ leen
leen di gërëm ngërëm spécial ndax lu tax yéen leen fekk ngeen di doxal bu fekkoon ne am na lenn lu ci sooxee wala doxalu leen ko ni ngeen ko waroon a doxalee kon xëy na ñun du ñu am courage def kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax ci loolu di gërëm ci gan yi nga xamante ni ñëw nañ ci wax dëgg yàlla te xëy na xamuñu seen tur waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax mbokk waa Malem rajo Malem ñu ngi leen di gërëm boo demee nga waxal ma ko Dramé ak kilifa yëpp ne ko ñu ngi koy gërëm bu baax ndax gis nañ taxawaayam depuis ba mbir mi bañ ko jàppee ba léegi Dakar lañ toll mu defal ñi li nga xamante ni muy jàppoot bi lépp di ñu ko tegal heure bu nekk wax dëgg yàlla boobu ba léegi mu koy teg boobu ba léegi mu koy teg gis nañ taxawaayam moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko barke ci liggéeyam yàlla barkeel seen rajo bi ba mu jur télé waaw ba jur yeneen i télé ñu ngi leen koy ñaanal ndax gis nañ tout le temps seen taxawaay ak seen yéene yéen ñi nga xamante ni yéeneyu waa Malem FM ñu ngi leen di nuyu bu baax boo demee ngeen nii yeggaleen ma loolu Dramé ne ko ñu ngi koy gërëm bu baax démb rek la ñuy jokkoo mu ne ma dama nekk Dakar waaye bu fekkoon dañu di dinaa incha allah dinaa ñëw ma ne ko loolu baax na bi mu xëyee dala envoyé fii nga ñëw beneen bi ci topp tamit ñu ne suñu benn kilifa boo xamante ni ci administration bi la bokkoon mais dafa ñëw delluwaat Dakar ndax li tax dañoo nekk fi mu toll nii daanaka ci ay réunion ki ay liggéey moo tax dafa ñëw rek ne ma yeggalil ko nuyul ko mbooloo mi at mu nekk daf ci daan teew mooy ki nga xamante ni mooy Moussa Ba nga xamante ni indi naa ko fii présenté naa leen ko moom mi nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng daf ko wóolu woon teg ko ci teggam ba nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng jot na fi tim li nga xamante ni Ousmane Tanor Dieng jot na fi tim Aminata Mbengue Ndiaye ñu teg ko ci teggam ñuy liggéey di liggéeyal ki nga xamante ni mooy président Macky Sall wax dëgg yàlla moom it teew na fi ñëw na fi léegi waaye daf ne dafa war a delluwaat Dakar moom laa ko doon wax sax ne ko mënoon nga toog ñaan rek ndax yi kii waaye ku xëyee Dakar ñëw dellu wàññeekuwaat nar a demaat ndax lu tax loolu nee na moom bés bi mënu ko woon a wuute wala mënu ko woon a ñàkk a teew ñu ngi ñaan yàlla tim sëriñ bi ñaanal ko bu baax wax dëgg yàlla nit ku am yitte la te fii tim doomu gox bi la ndax waa Koungheul la doomu gox bi la te am na yéene bi te am na xam-xam bi tim waaw am na yéene bi am na xam-xam bi ñu ñaanal ko bu baax moom Moussa Ba sànq la dellu ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax di bañetee nit ñi rek xam ne waxtu bi moom daanaka dafa xaw a xat ñu ngi gërëmaat sëriñ bi di gërëm képp koo xam tabaraka wa taala xam naa du ñàkk ku ma wax ne yaa ngi wax lenn ci li asalaatu ala nabi di jëriñ ci nit ki ba pare ne ma da nga koy def doo di jublu am ci njëriñ loolu waaye da nga koy def ndax jaamu yàlla rek waaye jaamu yàlla dafa naqaree xaajale ak bëgg ci yàlla daal ndax jaam bi moo dul doylu ci yàlla ba nga xam ne lu mooy def rek dana ci séentu na ko sooban di fay du wàññi nag dara ca njëriñ la mooy am ci asalaatu ala nabi du wàññi dara ci def ji mooy def santaane sama borom tabaraka wa taala xam nga dafa am benn téere nga xam ne ñu bëri xëy na man bokk naa ci xëy na bokkuma ci mu ne mu tàmbalee téere ba mu ne maa ngi sant yàlla sant boo xam ne jubluwuma ci dara waaw balaa mooy sekkaat beneen jeegu mu ne sant boo xam ne dana ma jural nangam ak nangam te dafa noonu du jubluwul ci dara kat waaye jaama bi yàlla bi moo dul doylu ci sama borom moo dul doylu wëlli sama borom ba tax lu mooy def ba jublu ci jaamu yàlla it mu ngi cay jublu xaalis itam li sama borom di fay am na nag ñu yàlla sédd ñu ne def am nañu yàlla sédd ñu ne def te duñ ci séentu fay ak yàlla waaye dañuy wax ni yàlla sant na leen ko ñu koy def rek waaye nag ñooñu de bëriwuñu de man de bokkuma ci xëy na Mamour ci la bokk moom yaakaaruma ko de ndax sànq bi ki doon wax du may wax booba Mamour da ngay toppatoo du may def ba añ bokk na ci yi nga xam ne moom ki di def asalaatu ala nabi yi teggiin yi muy war a am buy def asalaatu ala nabi yi
mooy moom ki koy def won borom bi ne ko su mu ne dee da nga ma sant dara ma de ko def waaye loola nag lott naa ci def ko ndax kiñ koy defal xaw ma dara jàmm nu mu toll ku ko def liñ koy fay xaw ma ko ndax xaw ma ko te xaw ma ko itam te bëgg naa koy def gëm naa ne def asalaatu ala nabi daf maa war gëm naa ko waaye xam naa ne mënuma koy defal sama bopp kon nag asalaatu ala nabi boo ko bëgg a def danga koy wax borom bi ne ko defal ma ko waaw defal ma asalaatu ala alayhi yëgal ne kan loolu moo fi indi allahumma salli moo de man lott naa ci def asalaatu ala nabi lim làmb lépp man lott naa ci def ko kon nag defal ma ko waaw allahumma salli gis nga mag ñi sama borom tabaaraka wa taala baaxee ñu am xam-xam lool ba ñu leen naw borom xam-xam naw leen yow ñi ngi ci xam boo leen doon déglu doo leen déglu mukk ñu ne usallimu doo ko dégg de usalli mooy man mii maa ngi koy def duut ne suma làmmiñ a ngi koy wax déedéet mais li muy jëriñ yonent bi man maa koy def jox ko man maa ko jëriñ loolu lay teg te nit ki amu ko nit ki boo xam-xamam jay ba mu foog ne moom mën na fay mën na def asalaatu ala nabi te saa soo waxee usallimu rek mooy lim làmb lépp mën maa koy def moo tax boo ko seetloo woon doo ko dégg mukk kilifa yi sama borom tabaaraka wa taala baaxee nga dégg ñoom usallimu foo leen fekk ñuy wax allahumma salli la ñuy wax wala sallillahumma wala wa sallallahu li tànn daal moo de boo koy def na ci baatam allahu feeñ wala baat buy tekki moomee nag borom bi waaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne allahumma salli moo ne man amuma lu doon lu ni daraja yoo xam ne mën naa def asalaatu ala nabi yi ca war léegi nu may def mooy damay dindi sama bopp jox ko borom bi mu def ko te defal ma ko nag moo tax allahumma salli di am bokk na ci aadaab yi nga xam ne kii def asalaatu ala nabi yi war na cay bàyyi xel mooy bi muy def allahumma salli mu teg ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne tur wu mën a doon wala aw dàkkeen talam mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar Madiar TV seet seen
YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam